asalaamaaleykum man la Ousmane Ndiaye New York maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu ak di leen bal ak di leen jaale sëñ Atou Diagne suñ jëwriñ ci xasaayit sëñ Touba yi mu ci liggéeyal Cheikh Massamba man Ousmane nag dama am benn témoignage boo xam ne dama ko koy defal te yàlla tax ndax saa borom ma ko defal dama tëdd fii ba guddi ma doon ñaan ci saa borom ak mucc ak xewal ba ma tëddee ba mu guddi sun borom dogal ma gis sëñ Atou mu yor ay booli ñi yor ay café ñi yéeg ci sooroor bu mag bi ma ànd ak ñoom bi ma ñëwee ba ci kaw ma fekk sëñ Saliou toog mu ne ma ñii dañ may berndeel waaye man maa ngi yéeg sooroor bu mujj bi ñi ngi daw ay xellan fa àgg ñëpp sol lu weex sëñ Saliou toog te booba sëñ Saliou neloo na ba am ñaari at ma gént loolu ba ma yeewoo laa wax kuy sama xarit ma ne leen sëñ Atou Diagne ñoom ñi ñooy waa kër sëñ Touba ñooy njabootu sëñ Touba gu wér ndax sëriñ Saliou li nga xam ne am na ko ak Sénégal lim rëy ak njaboot gi niñ toll mu ne Atou koy teral moo koy teral ca sooroor ba sut ci sooroor yi kooku Atou ñoom du ñu neen keroog laa summil sàppo man sëñ Atou xam ne bokkul ak doomu aadama yi bokkal di wax ak ànd ak ñoom bokkul ak ñoom waaw yàlla na ko yàlla xare àjjana te taas mi ci barkeem waaye taalibe dëgg daal dafa war a xool dox yéen sëñ Atou mu di ko dox da koo war a xool mu di ko dox ndax da lay xool da nga lay woon ne sëñ Atou du kis maam kenn du la seen di la teg nitu caaxaan bala nga agsi kooku xamul saw tur xamul saw sant xamul dëkk boo xëyee xamul dëkk boo jëm waaye bala nga agsi ci moom dana la yàkkamte nga agsi ndax gëtt gu neex nga koy xeeñ ci agsi go mu dem ba mboolem fu àdduna nekk waxuñu la Sénégal a gën a tuuti fu àdduna nekk daayira boo fi dégg daayira Hizbut Tarqiyyah ngay wax wala ak colom lañu sol am waajam lañu waaj ab toogaayam lañu roy te kooku duutu fi jóg ba àdduna tukki kon na sëñ Atou lem am yombut jagleeg suñu borom la man Ousmane loolu laa ko mën a tudde daal maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp rek di leen balu ak di leen bal ak di ñaan ngërëmal sëñ Touba loolu mu defal àdduna bépp yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah rek na ngeen ko fasaale ci biir baax na jërëjëf ndax ñëpp xaj na ci liggéey sëñ Touba la ñëpp xaj na ci waaye nag sëñ Touba fay na ko loo xam ne ku dofut xam nga ne xëy na liggéeyal sëñ Touba rek moo mën a am lii ku liggéeyal sëñ Touba mënoo am li sëñ Atou am baax na jërëjëf mu ci ko ànd ak xewal looloo waral ñu maase woo sëriñ yi ngir signaloo leen wax ju dëggal fen yi ngir mu gën a yaatu man ngeen ñëw topp ci www.khelcom.info seen site internet bi leen di toppal bépp xew-xew moo xam actualité wala société wala événement adresse bi benn la www.khelcom.info man ngeen ñëw topp ci sunu seen YouTube Khelcom Production HD ak Khelcom.info lépp sëriñ bi day law ba faaw. ndax qul huwa allahu ahad la bind man duma mooy ngir benn jaam buñ bind akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad ñu daal di sànni sëñ bi kaafu gayna ya ñu ne nërim rawam gi looloy firne ya ñu daal di sànni sëñ bi kaafu gayna ya ñu ne nërim rawam gi looloy firne